ané ñi doon jaxlé ke sengem ba mu leen di jural ñakare ci fan lañuy jàngé lépp lu jëm ci walum hôtellerie ak restauration may leen ma nopp ma ñëw bo liké be sour war nga kër ñi tuku ci wañ mé wañ ba École hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar, donne première école hôtelière privée bu Sénégal, nekit leader ci walum formation professionnelle ci lepp luy walum restauration di luk ñaar fukki at ngi ni ñoleen indil formation en cours du jour ak soir ci année académique 2021-2022. Formation yi ni lay démé BEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé BFM, DEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé niveau 3e, DQP restauration 12 mois de formation ci mbollem niveau bo meuna am jele ko ci 6e secondaire formation en pâtisserie 6 mois en cours du jour et soir ci niveau bo meuna am formation modulaire ci walum pâtisserie ak cuisine ci cours du jour ak soir inscription yi ak réinscription yi ñu ne tambulina jele ko ci ben fan ci wéru kusulette te ñu ngi koy woyal ba légui mbindu mi mën ngeen ko amal bëss bu nekk liko jele juroom ñetti waxtu ci suba japp fukki waxtu ak juroom ñaar ci ngoon école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar ñu nga nekk ci Dercle Guinna groupe Wal Fadri, villa numéro 11. Sen numéro téléphone fixe 33 824 63 06. 33 824 63 06. Boudé portable yé mën nga def 77 551 90 31, 76 569 36 52, 77 401 39 33, wala 77 417 60 35. Limo ta baye xel nak moy mbindum élève yi ñu soxla place yi dañu ko yamalé manam nombre de places très limité ak école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar jaxlek njaqarek sengem jeexna ci mbollem ñi bëggoon jang walum hôtellerie ak restauration ci xéti tok bu ngeen bëgg yi dafa neex yi dafa neex yi kino kino gonum fo ci mangolum so jego daya paax ya andona ay kam wago dako hajirit fanun ak xalates nu ñew leena jamané fi xaye kene koy mio Philippe Diogoy Sarr yon fo ondim lepp nu calel ke no machine ne xay ko kam bugule anun ke jofna no nagax ko ñew ka lamte o nagax kaga tax bug i asira paax no ke jofna no nagax kam le me o nagax fa fa fogole to nagax sax ka ware kin kamé basadar na adna nda basad fop fa to xof to xalata pa gu jek fo pa ge jek kamé sangaya yimbil yimbil xanam so yok fa to kam le anun me o xolu bele anat nat xana ma so yok qadad jamane ka nyaaja ku xew na xana xewi ku rek na men xana wat men yaga bok o may may waga fagil o wag wag xana ma so moowi o mo so le xana ma so mas dole fe xana faaf so o jegule xana jaageji yaga koy banagu bayadu yam waridan mure fo na jufa xana mo sore ma temba ku rem na ka fa fa jerof ambel bel xana mo so bedar yam de bandong ka fa fa to o jaj jaj xana no boy ko wada wadel o dama damer xana mo so damel bañak botayil nda bajek bu nagu o jeg ka fa fa ka fa ga o jeg a may may a wa xol no bayef yag ba o jegule ci kur mut no ya mu ñak o xey xey ñang ba wag bo yaf gendof ba jeg bo xey xey dan doona ku def na ka fa fa jamane asahad kayon da xabu fo xajel nda am miñ miñ asara ndal man doonu tokum xan o wondu a ina xabo o dof ta ñaaj a ñaaj ne an yaga banagu fato waj wajan ku ref na fog wan ku ref na kam lay me tap nu da ko na xana musu daktu to yakar nu yakarona musa yakare la yaktu yaga banagu o musel xaye nga yontu nda refe o kentan xana mo on mir nen ngawlax xalu jik o jigolet bu jagate faw
xalaat katino talak wong yaga banago xanu wo dako jong o nanta o yentu nasaret yaga banago kame bape cho ce guerre to bahef o ba guerre korik banago kame mo fi to xalaat refona wetandu afak to xadaqil wo fet korik kame banago kame o naga ka dimle a ya cyan yam ya cyan ka dimle a sagan kame fi ndang na ñewof na la falayof fo napi of kame banago baholu ke anderona to basada ke woreronga abanyale may may xana yok xadad yaga kat banago fof le may terna na ki def bo jotan fat khaton beta dakaleo nge awa jotel kame banago xori yi fof khalaati to bof le to xere fona yak kay damin o dam o ndim le yono kin nda wasi o wasi te hono kin kori kame banago o buganga le koye nule managa refka na le yane tarifta o buganga leye mi somre fu men o lakas ref ke men ref tin ne fopa mbuguna yaga koy kamlong me banago xaja koy ken ref ke opog non philippe yokoy sa na bug ina o daw na nun no ke yef na no naga anani don jaxle ke sengem bamou len di jural njaqare ci fan lañuy jangé lepp lu jëm ci walum hôtellerie ak restauration may len ma nopu ma ñew bo likke be sour war nga keur ñi tuku ci wañ may wañ ba École hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar, donne première école hôtelière privée bu Sénégal, nekit leader ci walum formation professionnelle ci lepp luy walum restauration diluk ñaar fukki at ngi ni ñoo leen indil formation en cours du jour ak soir ci année académique 2021-2022. Formation yi ni lay démé BEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé BFM, DEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé niveau 3e, DQP restauration 12 mois de formation ci mbolem niveau bo meuna am jele ko ci 6e secondaire formation en pâtisserie 6 mois en cours du jour et soir ci niveau bo meuna am formation modulaire ci walum pâtisserie ak cuisine ci cours du jour ak soir inscription yi ak réinscription yi ñu ne tambulina jele ko ci ben fan ci wëru kusulette te ñu ngi koy woyal ba legi mbindu mi mën ngeen ko amal bës bu nek liko jele juroom ñetti waxtu ci suba japp fukki waxtu ak juroom ñaar ci ngone école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar ñu nga nek ci derclé ginnaw groupe Wal Fadri, villa numéro 11. Sen numéro téléphone fixe dit 33 824 63 06 33 824 63 06 boudé portable mën nga def 77 551 90 31 76 569 36 52 77 401 39 33 wala 77 417 60 35 li mo ta baye xel nak moy mbindum élève ñu soxla place yi dañ ko yamalé manam nombre de places très limité ak école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar jaxlek njaqarek sengem jeexna ci mbollem ñi bëggoon jang walum hôtellerie ak restauration ci xéti tok bu ngeen bëgg.